lépp paralysé prix yi ñuy yokk te ñun ñu amatuñu dara lu ñu mën a am dañuy yokk tous les jours te yow ki ngay yokkaloo taxi yi moom bu xëyee pour mu am 100 francs problème la yow waxoo ci loolu yëpp amoo loo wax damay organiser terrain meeting wax léegi ku gëm loolu si mën. non du fa wax da ma ne mais yow déclaration de politique générale loo mën a jàpp si déclaration de politique générale boobu bi ñu koy defee jàppoo ci dara amul dara lu muy waxee foofu. mais ñu bëri ñu ngi naan xale am na au sein. mais non mais moom moo ko wax moom moo njëkk a wax xam nga nit ñi dañuy solo nit ñi mais premier ministre moo ko wax il y a une crise d'autorité dans ce pays li moom moo ko wax moom moo ko wax tey bu xullee ñu ne ñu jubóo nañu bu subaa ñu ne dañoo xuloo wax mais ñun loolu intéressé wuñu dañu leen fal pour ñu jël suñu réew mais buñ ko mënul ñu bàyyi. mais tey mënuñu xaar Ousmane Sonko génn si gouvernement bi. loolu la war a def bu ko defee ñi ñu féex te xam nga bi ñu door a ñëw waxoon naa ne Ousmane Sonko mi bu ma nekkoon position damay nekk président assemblée. toog xam nga loolu. mais li gënoon ci moom mooy mu nekk président assemblée et pourtant yaa ngi dégg ñuy wax ne bu amoon lu ko ne dafa bëgg a delluwaat. assemblée nationale. te pourtant. mais ni ko kii li koy gën a noppal moom même assemblée parce que bis bu demee primature dañuy wane incompétence am carence am te moom la commencé di wane nii parce que nag buñ nga xësee ba jox la ne la jiiteel doo fi nekk fekk taximaan yi nga doon taxaw naan leen bu ma ñëwee yàngoor li fi jóge tey ñu ngi nii débuté nañ leen te taximaan yi xoolal li ñuy def ci Fallou Sonko zone noire yi ak li ñuy fay yëpp. surtout les déguerpissement yaa ngi nii est-ce que xoolal tey marchand ambulant yi ñuy déguerpir est-ce que mën nañ imaginer ne Sonko bu faloo dinañu déguerpir voilà xoolal nit ñi déguerpir yow amuñu dara xale yi et c'est des étudiants ak ñeneen ñoo xamante ni ne formation lañ doon def amuñu ñu liggéey taxaw ci tali bi di daan seen doole ñun ñëpp tey ñu ngi di déguerpir voilà la mécanicien yi ci avis des mécaniciens ni ngeen commencé di def tey dëkk bi xoolal ñëpp dëkk bi ni mu taxawee et pourtant bi fi Macky Sall nekkee ñoom danañ am dara mais c'est parce que dañ la gëm ba yaakaar ne yow boo faloo lañ daan am dina yokk. mais est-ce que tamit loolu tamit joué wul si ñàkk doon président bi moo lay expliquer léegi mu lay poser question léegi parce que nag président moo yor ay décret moom nee na premier ministre la te dégg na ay écho que ni moom du démissionner loolu la wax bu demee ba xamante ni nii maanaam bëggatuñ ko foofu noonu lañ ko demee est-ce que tamit amul peut-être pouvoir yu mu bëggoon yëpp. mën a doxal. li yëpp naa la tey benn affaire. day affaire pouvoir Sonko moo bëgg a nekk président te bu nekkul président bu leen solo seen bopp day politique nii lay continuer il faut mu am certitude que sera candidat en 2029. coow li yëpp 2029 la. te yàgg naa ko wax nee naa tant que amul certitude comme quoi il est candidat bu leen solo seen bopp situation bi réew mi nekk nii du fi jóge parce que lépp lu ñuy liggéey fu mu nekk nii mooy nekk candidat yow pour yow lu bi lan la. signal la day war ni fii ku fi fal maa la fal lu fi nit bëgg tu es obligé de payer par mois c'est un message. non c'est un message du pour opposition bi de ñoom seen biir la. non ñoom seen biir la li ma bëgg def nii ñoom seen biir la yow xam nga ni fi réew mi toll ñu naaj bi tàngee noonu la réew mi tàngee kenn amul dara ñu dund société financière mais pour wane ne Sonko pour wane ne Ousmane Sonko bi man dama xamul ci benn réew ne yow amoo looy def nga ne da ngay def rassemblement ak fi réew mi toll yëpp di problème yëpp tous les problèmes yoo xoolee ci dara amoo ci benn souci nga ne yow léegi da ngay def rassemblement est-ce que rassemblement boobu
pour réew mi la wala pour boppam la pour boppam la pour boppam la léegi da nga war a def rassemblement moo tax Abdourahmane Diouf tu as vu. def jur na polémique de. waaw par rapport ak ñaax bi ma xam ne ñaax na ko Diomaye. comme ci gestion état ci gestion partisane lañ nekk parce que premier acte bi Sénégalais yi doon gën di ko rafetlu mooy boo xasee ba nekk président waratoo nekk chef de parti. mais Diomaye moom démissionné na. waaw donc li Abdourahmane Diouf wax loolu la war a wax que léegi kii il réfléchit il agit en tant que président de la République de tous les Sénégalais mais ñoom ça devait être du discours mais nekkati divertissement ñàkk am programme am vision moo tax ñu dugal Sénégal ci situation bi parce que polémique yi moo leen neex ñoom ci polémique yi la ñu dundee booy seet kan moo am promotion seen biir kuy saaga ak kuy wax lu bon opposition mais ku am xam-xam duñ la dégg xoolal li ma la wax rek képp ku taxawoon fii léegi ne mooy Ousmane Sonko ku baax la commencé nañ ñëw ñii du ñu dara këtt këtt ñu ne wax nañ ko fa kii ku baax la loolu mooy xam-xamu réew noonu la ñuy gérer réew est-ce que loolu la ñuy gérer réew donc dafa am ñaari date yu ma bëgg nga jàpp ko muy le 2 ak le 8 waaw Abdourahmane Diouf wax na la mu wax am loo tax parce que ñun aussi fi ñu toll nii il faut que statut président ñun ñëpp dañ ci am wàll il faut ñu dëgëral suñuy institution yow ak maanaam ñun ñëpp bu ñu demee ba fragiliser statut président c'est fini pour le pays on ne le fait pas pour Diomaye on le fait pour notre pays. non xaaral wax rek fi wax nii parce que tey dafa toll dañu sentir une fragilisation de la plus haute institution du pays moo tax Sénégal yi fàtte seen bopp ñëw ne am na nag fu ñu toll nag mu ne il faut nag li ñu dëgëral ko il faut fa mu nekkoon fa Sénégal nekk ñu dëgëral ko loolu foofu la Abdourahmane Diouf waxee ni man ni keneen ak keneen ak keneen ñu mën doon parce que premier acte bi ñu am mooy léegi ku nekk ci président moo ko nekk chef de parti kooku acte la amuñu ko woon ci Abdou Diouf amuñu ko Abdoulaye Wade donc réew ci ay acte lay dox te acte boobu qu'on le veuille ou pas on l'a avec Diomaye dañ ko fal rek mu tegg affaire politique fële donc nekkatul ci par parlon te loolu dañ koy rafetlu maintenant Abdourahmane wax na le 2 moom war na def congrès je pense awale discours am bi ñuy wax foofu am na importance parce que dafa am lu ñu njort ne moom la nar a wax ci fii ak 2029 que éventuellement mën nañu yaakaar ne Abdourahmane Diouf nii mooy waxi sur la candidature du président Diomaye pour le 2. attention ñaari date jàppal li ma la wax je connais les Sénégalais retiennent 2 dates c'est la date du 2 et la date du 8 parce que ñoom dañuy njort ne Abdourahmane Diouf liggéey bi ñuy liggéey bi yëpp c'est pour aller vers la reconduction de la candidature c'est pour la candidature de Diomaye en 2029 li muy wax yëpp cette mobilisation autour du président ça rentre dans cette dynamique. mais ñoom ñëpp jàpp nañ ni nag. coalition Diomaye. ñoom ñoo nekk actuellement. attends waaw non dafa ndax léegi la wut bi lan moo ko motivé yow yaay premier ministre tu es en face avec le président il n'y a pas de problème le but loo ci organisé léegi c'est pour répondre à la déclaration du 2 de Abdourahmane Diouf moo tax ñu ne leen fii ak le 8 léegi nag le 8 bi mu ngi fi le 8 bu ñu ko organisé woon rek mooy am na lu ñu waxtaane mais le 8 bu amee déclaration bu fay Sonko di def mooy indi séparation bi waaw ma la ko wax parce que rien ne motive c'est pas pour l'opposition ni personne s'il organise le 8 mooy
c'est presque fini entre les deux. S'il n'organise pas le 8, ça veut dire que am na lu ñuy waxtaan jàppal li ma la wax de moo tax 2 dates à retenir te fii laa la ko waxee maa la ko jox yow retenir leen 2 dates et soyez vigilants prêts à écouter tous les deux awala bi war a wax le 2 waaw bi war a wax s'il organise il peut pas dire outre nga xamante ni ne c'est dans le cadre de la consolidation entre les deux mënu nekk li motivé le 8 bi rek mooy dafa am lu ñu xaar te dafa am lu ñu sentir ne mu ngi ñëw te li ñuy sentir mooy c'est pas pour Sonko mais c'est pour Diomaye. Or aujourd'hui Sonko li ñuy ñëpp mooy nan lay def pour nekk candidat te loolu il est prêt à tout pour loolu parce que il faut mu nekk candidat moom. mais est-ce que tamit nekk woon loolu moom moo nekkoon accord bi. accord rek nekk accord xaw ma accord la xaw ma lu accord loolu seen waxu biir la du ma wax loo xamante ni xaw ma ko mais li wërte wóor mooy dama bëgg ngeen jàpp benn affaire mooy tant que amul certitude ne moom mi mën na nekk candidat 2029 attention du bàyyi te yéen aspect boobu ngeen di jàpp saa ko déggee mu wax écoute mu wax dara rek après su loolu lay ñëwaat joxuñu ma cër doole bi ma war a am léegi day victimisation boobu commencé na di ne leen amul ko wax ne député yi ba mu fa toll am na député yi doon jooy est-ce que am loolu ça nous intéresse ñu suñu yoon ñu bu ñu doon jooy nañ jooy bu yuuxu daanu suuf ñun suñu yoon ñu si rek réew maa ngi nërmeel ñu ngi xiif courant baa ngi rey nit ñi liggéeyuñu dëkk bi taxaw nga may wax ay jooy yi ak député ku xamante ne doo woon dara ñu xëy suba askan bi fal la ba nga nekk député booy jooy lu suñu yoon di am sa salaire di am sa carburant am sa lépp yaakaar na ñuy liggéey yëpp ngay toog ba premier ministre en fait di wax ne da ngay jooy jooy boobu bu jooyee nag fii kenn nga fi victimisé woo c'est fini ku ci ne lañ la war a jox nañ la ko. mais Diomaye dans tout ça parce que loolu noonu ñuy xaar peut-être déclaration bu le 2 ñuy xaar peut-être ñuy Abdourahmane Diouf moo war a wax ni Diomaye va participer. ak ci prochain. non wax yéeneen parce que actuellement dañu yaakaar ne Abdourahmane Diouf waxul boppam dafa am ku ko waxal loolu ñun moom la ñuy xalaat dañu waxante dëgg te moom dañ ko yónni moo tax muy waxee nii moo tax ñu téye ko di ko attaqué du dégg waaw léegi maintenant ñoom ñeneen parti bi xam nga dañu war a wax bu ñu amee courage xam nga seen courage mooy lan Sonko sera candidat par force ñoom courage boobu lañu amagul mais kii bu ko neexee mu am courage la man sama bëgg-bëgg mooy 1 Diomaye 2 Diomaye 3 Diomaye mais moom bu waxee bi ñu gis ne moom du moom moo ko waxal moom Diomaye wax est-ce que tu comprends ce que je veux dire léegi nag maintenant le 8 bii ñoom li ñu war a def moom dañuy wax courage politique rek nañu taxaw ne Sonko yaay suñu candidat 2029. kon daal le 8 mën nañ ci xaar lu ne séparation. mais bu gaaw le 8 boobu mooy nag na am bu amee rek dama la yow est-ce que dégg nga li mu wax bu amee rek mooy am na fu mu jëm bu amul nag mooy waxtaan am na man maa la ko wax le 8 boobu donc rek fa lañ jëm mu am nag opposition bu ñëw taxaw. Bougane déclaré na front Ousmane Sonko. lii ne fii nag dañuy xamee démocratie ñi ànd ak Sonko nañ dem taxaw fële ñi contre li Sonko di doxal ñu jaar ñi après nag les gens vont juger foofu mooy affaire gentleman nañu def na Ablaye Wade defaloon Sidi Lamine Niass Sidi Lamine fa la toog xam nga place de l'indépendance mu organiser manifestation opposition ñëpp bëgg dem fa Ablaye Wade organiser manifestation devant le palais c'est ça la démocratie loolu mooy charme démocratie léegi nag le 8 bi day neex le 8 bi mooy entre ñi gis ne ñii lañ ñu digoon amul dañu nax réew mi metti na ñu organiser wu ñii gis ne Sonko fu mu tegagum réew mi neex na mu ngi baax ñu ànd dem taxaw fële le 8 day neex le 8 bi day marqué waaw
dafa am lu muy marqué le 8 léegi nag jàppal li ma la wax pour le 2 bi ak le 8 seen communication yëpp ak seen préparation yëpp dañ doon ci loolu. waaw mais nag date yi kii le 2 la que le 8 na ku nekk organiser sa bés la te la nga ca waroon wax na nga ko wax loolu mooy problème bi li ñu indi Sénégal yëpp ba léegi problème bi nga gis yëpp ñuy wax lii yëpp réew mi taxaw ba taxaw ba taxaw nii mooy candidat 2029 moo indi lii yëpp moo tax tey ki war a pâtir c'est les Sénégalais yaa ñu yóbbu ci plan de redressement fa réew mi toll woon xaalis bi di circuler léegi kenn amatul xaalis boo demee ci banque yi y a pas d'argent boo ñëwee si léegi kenn amatul fitu sax wane ne am nga 1 million ci réew mi xamante ni ñu ngi commencé woon di am ay milliardaires ku wax ju ndaw ñu tëj la xoolal ñi ñu tëj ñëpp boo fi nekk tuddaat yi ñëpp xam ngeen ko. Pape Malick Ndour tey rek ko convoqué waat nañ ko. avec section de recherche. par rapport ak li nga xamante ne teniroon na ko. discours ci marche Farba Ngom mu ne appel à l'insurrection ginnaaw bi ñu ko fi dégloo bàyyiwaat ku mu dem mu jur polémique nag gis nañ sax ku ne ay révélation ni ki ko bàyyi ñi ko jàpp ñoo ko bàyyi lu appel bi ci kaw la jugee. waaw mais loolu yëpp jeu la c'est des jeux dafa am benn étape boobu ñu xamul ci affaire bi mooy li ñu gis ni le président Diomaye et le président Macky Sall ils se parlent. Ah bon? loolu la ñor que Pape Malick bi demul noonu gratuitement mooy dafa am lu ñuy préparé ñoom seen communication si loolu lañ ko yaakaar te loolu dafa ñuy njort boo gisee ñu ne la bi lan lañ wax bi premier ministre rencontré ñoom. des députés. kañ la woon est-ce que du ci mooy après conseil des ministres ba mu ñëwulee. waaw ci lendemain ba bañ ne dafa feebar ci la recevoir les députés. mooy vendredi bi. waaw kon ay dëmb kon amuñu dëgg si moom. ndëmb daal waxuma woon. lan laa wax ndëmb daal bi passé. nee naa yéen ay dëmb bu leen waxatee dara di ngeen gëm moom mi waxoon Sonko dafa feebar. beneen bi ñu waxoon léegi dee na du ma gëm ko ay dëmb bi doon téye Ablaye Wade di ko taxé de Fantomas. am na benn film xam naa xale yi xamuñu ko mooy Fantomas borom nel bi borom masque bi ay di mbuuj ñu taxaw wax lu nekk lu baax après Ablaye Wade maa carte maa lan maa caution kan moo ko fi indiwoon Ablaye Wade du moom ak tagg yi mu tagg Macky Sall ne ko tu es le meilleur président kooku xëy suba tey roggante xale yi ne mooy seen yaay wax fi lu nekk lan la mujje Sonko ci boobu moo toog na feebar moom da waroon noppalam ay dama boobu jër régabati déjà léegi nag moo rencontré député yi ci rencontre boobu ñu ne la si leen bàyyee kan Pape Malick Ndour dafa am communication bu ñu bëgg a def fu mu nekk nii pour waral le degré de frustration des gens avant le 8 c'est-à-dire déclaration bi Sonko di wala def le 8 il faut déjà ñu indi ay éléments yi tax. pour gars yi xaw a kii Diomaye daal. waaw c'est-à-dire il met la pression au niveau du palais moo tax nga gis dafa am ñaari et puis dina la ko wax tey dafa am ñaari ñu nekkoon ak Idriss Seck ñu bokk waaw ñu ñëw kii c'est un allié de Diomaye keneen ki c'est un allié de Sonko kan ak kan la Abdourahmane Diouf dañ ko jàppee comme allié la Diomaye Déthié Fall allié de Sonko moo tax xoola force bi mu am dans le gouvernement mooy ministère bi ëpp doole léegi gis nga li may wax donc da ngay sentir rek les problèmes gis nga ci lépp luy infrastructure moom lañ ko jox son budget c'est presque comme ñaata milliards léegi c'est le ministère le plus fort c'est parce que lui il est avec Sonko que il est avec le président d'ailleurs moo indi changement bi dans le gouvernement il avait un ministère de prestige bu rëy Abdourahmane Diouf fa mu nekkoon dafa bu am doole la mais jëlee nañ ko fa yóbbu ko environnement
c'est-à-dire donc tey bu pexe Sonko baaxoon Abdourahmane Diouf daf fi jóge te du wërte wër mooy fu nekk nii léegi seen liggéey bi yëpp mooy Abdourahmane Diouf na fi jóge non mooy xeex bi c'est ça le combat léegi est-ce que li ñu bëgg dinañ ko am c'est ça la grande question mais li ma wër mooy crise politique bi am nii moo gën a garaaw crise économique bi li ñu fi ñu crise politique bi gën a garaaw et tout ça c'est les Sénégalais qui vont en pâtir te ñoom dañu waxoon ne bu ñu ñëwee ci réew mi politique moom dootoo ko déggati ci liggéey rek la ñu nekk mais bi ñu jëlee réew mi ba léegi dégg nga fi dara ci biir politique